bismillah lii ay léebu yi arab la yoo xam ne mënees na koo tekki ci wolof jariñoo njariñ li. arab bi dafa wax ni man jadda wajada, képp ku farlu dana am la mu bëgg. man sabara zafira, képp ku muñ dana tuufu. man saara ala darbi wasala, képp ku jaar ci yoon wi da nga àgg. man qalla sidquhu qalla sadiquhu, képp koo xam ne sëg dëgg néew na looy wax dëgg say xarit danañu néew. xarit boo am itam danga ko mën a ñàkkat. mu waxaat ni mawaddatu siddiqi tazharu waqta dayqi, cofeelu sab xarit dëgg-dëgg dana feeñ waxtu wi nga nekkee ci ay xat-xat. wa ma lazzatu, xat-xat nag noonu murid yi dañu koy teree, waaye tënk-tënk la ñuy wax ndax jàpp na ne xat-xat ci bàmmeel lay nekk. yàlla na ko yàlla umpule ñëpp. waaw wa ma lazzatu illa ba'da ta'ab, doo mën a am mukk bànneex lu dul ginnaaw ba nga sonnee ba noppi. ginnaaw coono la bànneex di ñëw. jarrit wala xis takun aarifan, nee na del càmbar tey gendiku di nga am ak xàmmee kon. bul xool dara rek mu gaaw romb, wala bul kii dara rek te doo ko càmbar. del càmbar tey setantal. mu jàllaat ne asabru yu'inu ala kulli amal, muñ day dimbalee ci jëpp jëf ju mu doon. utlubil ilma min al mahdi ila al lahdi, sàkkul xam-xam ci sa lalub dikk ci àddina sa biir so maanaam ba fi ngay tëggee ci jàgg yi. diggante boobu yépp rek saa boo fi mënee xam lu xamlul. al waqtu asmanu min al dhahab, mu ni waxtu moo gën a gànjaru ci or, moo gën a seer or, moo ko gën a njëgu. baydatul yawmi xayrun min dajaajatil ghaddi, nee na nenub tey moo gën ganaaruk ëllëg. lii nga jot nii tey doyloo ko, moo gën looy séenu ëllëg lu ëpp te ñëwagul. alxaqlu salim fil jismi salim, mu ni xel mu sell mënta sax lu dul ci yaram mu sell. maanaam xel mu mucc mënta sax lu dul ci yaram mu mucc. yow miy jëfandikoo lu yàq am xel soo xoolee gis ni day yàqaale aw yaram, waaye yow miy jëfandikoo lu yàq aw yaram itam mën naa yàqaale am xel. xayru jalisin fi zamani kitaabun, ne li gën ci li nit ki toogaaleel téere la, ndax téere boo gis moom ay xalaat lañ ca nasal. waaye nag ñun jullit ñi ba ci gën moom na doon bu lay dolli ci yàlla baa muy dolli liy jagal sa àddina, ndax ñaar yooyu yëpp lañ suñu borom dénk. wabtaxi fi ma ataka Allahu daaral axira wala tansa nasibaka mina dunya. bu dee murid yi itam Sëriñ Tuubaa ne woon wala tujaalis xayra man bihi tuzaat aqlan wa diinan abadan tanal muraad. li nga bëgg ngeen nga mën ko am del toog ak ku yokk sa diine wala ku la yokk ci wàllu àddina. mu waxaat ne may yasrax yaxsud, képp ku bay di nga góob. al ilmu fi sigar ka naqsi ala al xajar, xam lu ci wàllu ndaw mu ngi mel ne yett ci kaw aw xeer du gaaw a far. booba nag moom xam lu mag moom mu ngi mel ne bind ci kaw am ndox, xam lu mag. mu ne xayrul asxaabi man yadulluka ala al xayri, ñi gën ci ay àndaale mooy ñoo xam ne dañ lay tegtal lu baax. lawla al ilmu la kaana naasu kal bahaim, bu dul woon ak xam-xam nit ñi nañ mel ne ay bàyyi ma. lan tarja al ayyaamu allati madat, xamal itam ni fan yi dellu du ñu ñëwaat mukk, bés bu jàll du ñëwaat. taallaman saxiran wa amal bihi kabiran, xamlul ci ak ndaw te jëfe ko ci ak mag. al ilmu bila amalin ka sajari bila chamar, xam-xam bu ànd ak jëfee mu ngi mel na garab gu dul meññi. al ittihaadu asaasun najaaxi, bennoo mooy iñoo mooy fondement mooy cëslaayal mucc. laa taxtaqir miskinan wa kun lahu muinan wa kun lahu muinan, bul xeeb miskiin waaye dee ko dimbali. asharafu bil adabi laa bin nasab, tedd nga mu ngi ci ay teggin waaye nekkul ci aw askan. aadaabul mar'i xayrun min zahabihi, nit ki ay tegginam moo gën ay ooram. koo doon may ay oor tey ñaawal ay teggin ci moom bu yàggee mu xëpp la oor ya ni la nga may du tax nga yeb ma. waaye koy jóor ay teggin te joxoo ko dara sax gënal ko itam
ci ki koy jox te di ko yeb. salaamatul insaani fi xifsi lisaani muccug doomu aadama mu ngi ci sàmm aw làmmiñam. cër boobu moo ëpp lu muy tuur bàkkaar ci ab xol ca bu jiitu woon, waaye jamono ji nag nangu naa ne bëti ko ëpp bët. suul xuluq yoodi nee na jikko ju ñaaw day jalgatiloo nit ki bu jikkoom ñaawee rek faaw mu tëradi. aafatul ilmi nisyaanu gàkku xam-xam mooy fàtte, bu du woon ak fàtte rek xam-xama mucc moom. ida sadaqa al azmu wadaxa sabil nee na bu dogu ga dëggoo yoon wa leer. wépp yoon wooy sóobu bokk na lay tax mu leer mooy na nga am dogu gu wér. laa taxtaqir man dunaka fa li kulli shay'in madiya bul xeeb koo tane ndax koo gis am na lu ko yàlla may. waaw bari waa na koo ëpple lool bis ñëw nag nga soxlaal ko ndekete, kon bul ko xeeb. kon loolu ay xikam la yoo xam ne li ci rafet lépp yàlla nañ ko yàlla diggloo te toppaloo na ko. li nga xam ne nuñ ci war a waxtandikoo la itam yàlla na saxal ci ñun ak njàmbaar ak pexe yu tax ñu mën koo moytu. jërë ngeen jëf. Seenus Ndonga Moustapha Gueye Thiès Loyeen.